Lene Mouride TV di compte bu am solo lool kon yow sama mbokk maa ngi lay ñaan ngay abonné di partage ngir yokk ñu doole. xel seen biir Lene Mouride TV ñoo leen di nuyu di leen siyaare bu baax comme ñu ko baaxee defee rek daa dal ay borom xam-xam fii ci seen bi di waxtaan ak ñoom ci waxtaan yu am solo tey nag ñu jukki kenn ci borom xam-xam yi ñu koy wax Cheikh Massamba Gueye parce que seq ak moom jotaay ci seen biir Lene Mouride TV waxtaan wi nag mooy aju ci pexe seytaane ak naka la nit ki naka la jaam bi mën a def ba mucc ci pexe seytaane thème bi bu la fas yéene waxtaane ak ñun kon ñu ko dégloo rek ak bu baax a baax dana ñuy xóotal ci bu baax a baax muy thème boo xam ne bu am solo rawatina fii jamono toll kon dañ koy def bu ko defee mu ñu dali tàbbi ci biir waxtaan wi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokki jullit yi ñuy seetaan mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di am mbégte ak kontaan ci dalal gi ñu dalal ci seen YouTube bi di Lene Mouride TV yi ñu dalal di suñu xarit suñu soppe Serigne Mamadou Gaye ñu gën koo miin ci Serigne Mama Gaye ñuy doomi Serigne Fallou Gaye Serigne Fallou Gaye di doomi Serigne Mor Jama Gaye Serigne Mor Jama Gaye di doomi Serigne Mor Mbaaxi Gaye Jolof nga xam ne bokk na ci mag ñi nga xam ne nii toppoon nañ Serigne Touba liggéeyal ko ba mu gërëm leen seexal leen delloowaat leen fa nga xam ni fa lañ jógee woon ñoom tamit ñu dem fa di fa defar ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu fas yéene ñëw rek ak mbokk yi fas yéene waxtaane thème bi nga xam ni moom la ñu jox muy makaayidu shaytaan wa xiilihi muy pexem shaytaani ak yan yoon la nit ki mën a jaar ba mucc ci pexem shaytaani yooyu ñi profité rek balaa ñuy ñëw ci thème bi di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké xalifa général des Mourides yàlla kàttanal ko gën koo dëgëral bàyyi ko fi mu yàgg jiite njaboot gi ba naal yi nga xam ne ni am na ko ci liggéey bi mu bëgg liggéeyal maamam Cheikh Ahmad Bamba Serigne Touba mu defe ko ni mu ko bëggee te ànd ko ak sagom nekk noonu lañ koy ñaanalee Serigne Amdi Khady Fall moom tamit yàlla na ko yàlla gën a kàttanal dëgëral ko bàyyi ko ak sagom ba liggéey bi nga xam ne ni moom la bëgg liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall mu defe ko ni mu ko bëggee ànd koog mbokki taalibe bi yëpp ànd koog njaboot gi ba defe ko ni mu ko bëggee ñu fas yéene ñëw kon ci thème bi nga xam ne nii moom lañ ñu jox tey muy makaayidu shaytaan wa xiilihi pexe seytaane ak yan yoon la nit ki mën a jaar ba mucc ci pexe yooyu noonu ñu tàbbee ko rek ci mbindum sëriñ bi nga xam ne sëriñ bi daf ñu wax ne laa ta'manu makaa'ida shaytaan qabla firaaqi ruuxi lil abdaan sëriñ bi nee na li feek yéen a ngi dund rek bu leen mosu wóolu pexem seytaane ndax seytaane kat dafa nekk ku màgg ay pexe koo xam ne nii du bàyyi tamit waaw ndax bokk na ci li nga xam ne nii bokk na ci liggéeyub seytaane boobu mooy day fexe ba dalay sàgganloo nga bañ a xalaat ci mbiri suñ borom ni suñ borom bi tëralee mbir yi waaw yooyu yëpp bokk na ci li nga xam ne seytaane daf lay sàgganloo ba doo ci xalaat doo ci fàttaliku di ci waaroo bokk na ci liggéeyub seytaane boobu tamit day fexe ba dëdd loola liñ naan topp yàlla te loolu yëpp tamit liggéeyub seytaane la rek moom moo koy def nga xam ne day dëppoog laay ji suñ borom di wax ci alquran na fala taxurannakum alxayaatu dunya wala yaxurannakum billahi alxaruur bu leen topp dundab àdduna bu suufi bii nii rek ba mu war leen nga xam ni dundab àdduna bu suufi bii nga xam ni si ngeen nekkoon doon ci fenante doon ci rayante ay bakkan doon ci tuur deret
doon ci yàqante ay diggante loolu yëpp bokk na ci li nga xam ne liggéeyub seytaane moom moo koy waral wala yaxurannakum billahi al gharur ba warkat bi war leen te mooy seytaane di iblis loolu nag lañu sëriñ bi diñu wattandikuloo ba tax waxtaan bi ñu ubbee ko bayit boobu noonu waaye mbokk yi min makaayidi seytaan hiya asalib xabiisa li ixwa il insaan bokk na ci pexey seytaane tamit dafa am moom tamit liñ naan ay méthode bu bon boo xam ne nii si lay mën a sukkandiku ba mën a torompi nit ñi nga xam ne bokk na ci méthode yooyu liñ naan tashmal at tazyin lil maasi nga xam ni mooy day fexe ba taaralal la liñ naan ak mooy yàlla nga xam ne boo nekkee ci ak mooy yàlla sax yow da ngay jàpp ne yow mi li nga nekk daal yaa ngi ci dëgg te loolu yëpp nag pexem seytaane moom moo koy def nga xam ne day fexe ba feeñal la li nga xam ne ni mooy ak mooy yàlla ak di def ay bàkkaar ci sa jëf yu rafet yi nga xam ne moom ngay jëf ak yi nga xam ne ni mooy yu dagan yi nga xam ne yow danga ciy nekk jàpp ne yow yaa ngi ci dëgg te fekk na amaana ni nga koy defee du noonu wala des fois yaa ngi ci rax loo xam ne nii bokku ci comme ni ko suñu borom bi waxee ci alquran wa iz zayyana lahum ash-shaytaanu a'maalahum nga xam ne laay jooju day ñëw di wax ak yéefar yi ni nga xam ne nii noonu la leen seytaane taaralee seen weddi yàlla gi ñu weddi yàlla ak seen jëf yu bon yi nga xam ne nii moom la ñuy jëf bokk ci jëf yooyu nga xam ne muy lu mel ni weddi yàlla ak shirk mooy di ko bokkaale ak leneen yooyu yëpp seytaane daf leen koy taaralal rafetalal leen ko ba nga xam ni ñoom dañuy jàpp ne ci dëgg lañ nekk waaye mbokk yi loolu buñ xoolee li nga xam ni loolu la jural yéefar yi mimma yu addi ila saddihim an taati al xaq wal huda loolu lim leen jural rek maanaam mooy ñu wan gannaaw dëgg ak yoon wu jub ñu wan ko ginnaaw bokk na ci pexim seytaane yooyu tamit ba tey liñ naan al waswasa nga xam ne mooy ilqaau sukuk fi l aqida wal ibadat wa tafriqi al qulubi wa xaddi nafsi ala al fawaxish moom seytaane day fexe ba li nga xam ne ni moom nga nekk mooy sa aqida nga gëm ko di ko jàpp moom day fexe ba tàbbalal la ci ay sikki sàkk nga xam ne yow li nga nekk gëm ko sax yow danga ciy am ay sikki sàkk ci sa xel est-ce que nii la est-ce que nii lañ ko defee wala est-ce que nii ak xeeti jaamu yàlla yi mooy lu mel ni julli ay woor natt asaka ak yu demee noonu daal yooyu yëpp danga ciy nekk des fois di jàpp ne ni nga koy defee noonu la sax te fekk na amaana ni nga koy defee du noonu wala yaa ngi ciy rax loo xam ne nii bokku ci ba tey bokk na ci li nga xam ne liggéeyub seytaane la mooy day tàqale ay xol fekk foo xam ne nii daan maanaam jàmm moo fa amoon mu fexe ba tàqale leen léegi loolu yëpp bokk na ci liggéeyub seytaane ba tey tamit bokk na ci liggéeyub seytaane boobu mooy ñaax nit ñi pour ñi fesal ak mbon waaw loolu yëpp liggéeyub seytaane képp la waaye bokk na ci poñ yi nga xam ne moom lañ war a waxtaane mooy at tahrish bayna naas nga xam ne mooy iqaa'ul adawa wal xusuma bayna naas wa xaasatan bayna zawji wa zawjatihi moom seytaane day def li nga xam ne ni mooy ak nooneel ci diggante yi waaw nga xam ne bu ko defee kenn ku nekk di noonoo sa moroom te bu nekkee danga koy gis ci biir kër yi di ko gis ci entreprise yi di ko gis ci société bi di ko gis ci mbedd mi di ko gis ci barab bi sax jaamukaay yàlla yi kenn ku nekk di jàpp ne diw sama noon la te fekk ne yoo yàlla moom benn noon képp la wax ne mooy suñum noon mooy inna shaytaan lakum aduwwan fattaxizuhu aduwwan waaw seytaane daal na ngeen xam ne mooy seenum noon kon nag jàppee leen ko mu nekk seenum noon waaye tey nag mbokk yi loolu moom xiwut li xew mooy kenn ku nekk rek di jàpp ne diw daal sama noon la diw moomu tamit ma jàpp ne moom tamit sama noon la ñu koy jàpp noonu rek loolu tamit bokk na ci li muy waral effet yi nga xam ne moom lay def muy day andi ay xuloo di tàqale ay diggante
ak yeneen ak yeneen ak yeneen. bokk na ci yi nga xam ne tamit liggéeyub seytaane la ba tey muy wa taxwiif min al faqri. moom seytaane daf leen di ragaloo li nga xam ne nii mooy ak ñàkk. moom seytaane daf leen di ragaloo li nga xam ne nii mooy ak ñàkk mooy at taxwiif min al faqri inda al infaq fi al xayri wal waadi bil amaani al kaadiba. day fexe ba def li nga xam ne nii mooy daf leen di ragaloo ak ñàkk nga xam ni nit ki day fàggu alal boo xam ni du ko amee sax ci anam bu baax waaye moom num ko amee rek baax na. loolu daal yëpp liggéeyub seytaane la nga xam ne yow mi tey jii boo jëloon sab dërëm sax bëgg koo dépenser ci lu baax wala ci yoonu yàlla seytaane day fexe ba taxaw ci sa xel mi nan la boo ko defee danga koy ñàkk wala sa alal ji day wàññeeku wala dangay sànk sa alal. loolu yëpp mbokk yi na ngeen xam ne liggéeyub seytaane la. wal waadu bil amaani al kaasiba mooy baraana lu lay nit di dig tamit tey jii nii te fekk ni dig yim lay dig yëpp ay naxe la ak ay fen. loolu yëpp bokk na ci li nga xam ne mooy liggéeyub seytaan. waaye mbokk yi bokk na ci li nga xam ne tamit liggéeyub seytaane la mooy wasadd an taatillah. moom seytaane day fexe ba dox ci sa diggante ak topp yàlla. loolu nag ni mu koy defee mooy mutadarrijan min al kufri ila al bidaati summa saxaa'ir. day fexe ba ni mu koy defee maanaam mooy ndànk par ndànk la koy defee étape par étape. mooy day ñëw ba fexe ba weddi loola fexe nga def loo xam ni lu lay weddi loola wala lu koy loo xam ni lu mooy wax joo xam ni daf lay weddiloo wala nga jëf ko. loolu bokk na ci liggéeyub seytaan yi. bu jógee ak yow ci loolu fexe ba dugal la ci li nga xam ne mooy bidaa. bidaa mooy loo xam ne nii dafa dëppoo ak sunna. sunna mooy lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale andi ko fi bàyyi ko fi. loolu mooy sunna nga xam ne suñ borom nee na képp ko jaamu yàlla te jaaree woo ko ci sunna comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andee na nga xam ne sa jëf jooju moom dañ la koy delloowaat. kon nag bidaa mooy contraire sunna. te loolu yëpp bokk na ci li nga xam ne ni moom mooy liggéeyub seytaane. waaye bokk na ci beneen point bi nga xam ne danañ ko waxtaane tamit ba tey mu bokk ci pexem seytaane mooy yasan as seytaan li farq bayna zawjayni. moom seytaane day dox tamit ci fexe ba tàqale ay diggante fekk diggante yoo xam ne nii diggante yu neexoon la yu rattaxoon la. seytaane fexe ba tàqale leen nga xam ni kenn ku nekk doo bëgg a gisati sa moroom wala buñ la tuddalee sa moroom rek doo ci lang cay teg daal du doon wax ju baax. loolu daal mooy li nga xam ni mooy li ëpp ci suñ jamono bi moom lañ gën a seetlu nga xam ne loolu yëpp mbokk yi nañ xam ne liggéeyub seytaane képp la. waaye bokk na ci li nga xam ne tamit liggéeyub seytaane la mooy wa nisyaani zikrillah te mooy fexe ba fàtte loola li nga xam ne nii mooy wa nisyaani zikrillah mooy isqaalul insaani an al ibada wa zikrillah. fexe ba dox ci sa diggante ak nga bañ a tudd yàlla wala nga bañ a jëf boo xam ni xeeti jaamu yàlla yi la. loolu tamit seytaane day dox ci sa diggante ak loolu ba nga xam ne nii loolu noonu daal boo ko bëggee tamit doo ko mën a def ndax seytaane dox gi mu dox ci sa diggante ak loolu. ñu ñëw ci yoon yi nga xam ne ni daal bu ci jàmbi ji are suñu borom mën na koo dimbale ba mucc ci pexe seytaane yooyu donte nag nekk na loo xam ne nii yomb la mucc. waaye bi ci njëkk ci yoon yooyu mooy turuqul wiqaaya wa taxassun min ash-shaytaan. bokk na ci bi ci njëkk mooy al ixlaas lillahi. al ixlaas nag buñ ko waxee mooy huwa al xisnu al xasin xaysu istasna allahu al muxlisin min ixwaai iblis. sellal sa jëf nga xam ne jëf ji boo koy jëf yow yàlla rek moo tax nga di ko jëf doo ci dugal bakkan doo ci dugale benn intérêt adduna. loolu daal bokk na ci li nga xam ne nii bu ci benn amee rek jàppal ne yow mi yaa ngi ci fiirug iblis te mooy fiirug seytaane. waaw parce que baraana loo xam ne nii ak jaamu yàlla la nit ki moo ngi ci nekk di ko def, waaye iblis fexe ba dugg ci loolu rek raxloo ko ci intérêt adduna
wala mu dugal ci bakkanam ba nit ki jaaree foofu ba jëfam sax yàqu. bokk na ci yi nga xam ne tamit bu ci nit ki jaaree yàlla dana ko musal ci seytaane mooy al istiaaz billahi qawluhu taala li laay ji suñ borom ne wa imma yanzaghannaka min ash-shaytaani nazghun fastaiz billah. seytaane daal bu la naree sonal rek dangay delluwaat ci yàlla wéeruwaat ci yàlla sàkku ndimbal ci yàlla pour yàlla mën laa musal ci seytaane moom. ndax nag képp koo xam ne ni suñ borom mosululoo ci seytaane rek seytaane mën na laa yàqal. wante nag comme nim ko waxe woon inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan, am naa samay jaam yi nga xam ni maa leen tànnal sama bopp, yow seytaane mënoo dara ci ñoom. yal nañu yàlla boole ci jaamam ñooñu. bokk na ci yi nga xam ne ni tamit bu ci nit ki jaaree suñ borom bi dana ko defal ndimbal ba mucc ci pexe seytaane mooy zikrallah wa qiraatul quran wa xaasatan ayatul kursi wa suratul baqara wa azkaari sabah wal masa. bokk na ci xeeti tudd yàlla yi comme lu mel ni di jàng alquran wala wérdu tur yàlla wala di jàng xasida yi mag ñu baax ñi nga xam ni ñoom ñoo fi jaaroon. loolu yëpp bokk na ci li nga xam ne nii bu ci jaam bi sukkandikoo rek yàlla dana ko musal ci pexem seytaan. waaw bokk na ci yooyu nag di faral di jàng ayatul kursi yu wala lu mel ni suratul baqara nga xam ne mooy deuxième surat. bokk na ci yi nga xam ne nii bokk bu ci jaam bi sukkandikoo rek suñ borom dana ko musal ci pexe seytaan yooyu. ak yenn xeetu wérde yi nga xam ne ni bu ko nit ki jàppee di ko def suba ak ngoon, loolu bokk na ci li nga xam ne ni day dox ci digganteem ak seytaane ba suñ borom bi mën koo muccal ci seytaane. nga xam ni suñ borom sëriñ bi sax teg na wérdu woo xam ne ni mooy al wérdul maquus nga xam ne bu ci nit ki jàppee saxal ko di ko def noonu suba ak ngoon guddi ak bëccëg fépp fu mu ci bëgg àgg rek dana ko ci àgg ci ndimbalul yàlla. nga xam ne loolu yëpp mag ñi liggéey nañ ko bàyyi nañ ko fi. bokk na ci yi nga xam ne nii boo ci saxee tamit suñ borom bi mën na laa dimbale ba muccal la ci seytaane mooy al muhaafada ala solaati wal jamaa. nga sàmmonte xeetu julli yi moo xam julli juróom yi la ak yeneen yi nga xam ne ni ay nawaafil la mooy ay naafila. waaw julli juróom yi nag rawatina nga di ko defee ci mbooloo. yooyu yëpp suñ borom mën na ci sukkandiku ba muccal la ci pexe seytaan. waaye julli yooyu ni nga xam ne ni day ànd ak jàpp. bu fekkee ne danga amee woon luy waral sangu set tamit dangay sangu set ba noppi soogay mën a def xeeti jaamu yàlla bi nga bëgg def. waaye mënoo boole tilim ak jaamu yàlla déedéet. tilim bi ñuy wax nag maanaam waxuñ tilim bi comme dem sangu ji déedéet, comme nga sobe taq la nga xam ne danga am lu waral sangu farata nga bàyyi ko fa sangu woo farata dem jàpp directement rek dem ne yaa ngi julli noonu. boo ko defee tamit da nga xam ne sa julli googu wérul te baaxul. mbokk yi kon lii lañ fi ñëwoon andi woon ko ci ak fàttali. kon ba beneen yoon rek incha allahu rabbi yàlla na yàlla defal ñu dégg ak topp. wassalaamu